Sénégal asalaamaaleykum mbokki presse bi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ci àjjuma bi di am mbégte jàkkaarloo waat ak askanu Sénégal waxtaan ak ñoom ci lenn rek lu xew ci dëkk bi te li ci bëri concerné ñu ñun ñii. damay doore sama waxtaan ci samay rakk samay xarit samay mbokk yi nga xam ne teg nañ leen loxo démb muy ay membres de ma garde rapprochée la ca Macky Sall jublu dafa tënku ci benn plan boo xam ne lu ñu lal la ci biir police ak gendarmerie Antoine Diome coordonné ko ñu ne faaw rek ñu fexe ba ñi wër Ousmane Sonko ñu fexe ba tasaare leen li muy njëkk a tekki mooy yemuñu ci ragal ma rek ci politique waaye malgré li ñu yor yëpp nag ci armée ak ci ngànnaay sama quelques éléments de sécurité yi daf leen jaaxal ñaareel bi ñu ci jublu mooy jàpp ni suñu defee loolu dina taxawal suñu doxalin ñun rawatina ci lii ñu door muy nemmeeku tuur mooy dem dajeeg askanu Sénégal waxtaan ak ñoom ñetteel bi mooy xoqatal nit ñi ba kenn dootul ñeme jege Ousmane Sonko waaye may yëgal Macky Sall ni ci ñetti fànn yooyu yépp nag lajj na ni mu lajjee ci pexeel Ousmane Sonko bi muy Macky Sall ba tey jii lajj na ndax moom dafa xam lan mooy sama sécurité ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew te ñii taxaw nii xaalis bu ñuy ut taxulee na ànd ak Ousmane Sonko waaye dañoo gëm projet bi ñu bokk ci ni ci militant yëpp bokkee moo tax ku yaakaar ni mën nga leen a xoqatal ci ay jàpp yu ñàkk fayda da ngay sonal sa bopp. ñaareel bi dama ne ñoom ñoo ci gën a tuuti ñun amuñu problème sécurité waaye li ñu xam mooy man sama sécurité ay milliers de jeunes sénégalais su ma woote woon léegi fii ay milliers jeunes sénégalais ñooy ñëw kon sama sécurité kenn mënu koo tas. ñetteel bi mooy nemmeeku tuur bi mënuñu ci dara bu soobee yàlla sax semaine bii ñuy dugg ñu continuer ndax def nañ suñu premier département alhamdulilah dem seeti sénégalais yi waxtaan ak ñoom gis ci lu ëpp sax suñu yaakaar ci nit ñu dalalee ci ni ñu amee yaakaar ci ñun waaye it seen i jàmbat ci réew mi ak nattu yi nga xam ne Macky Sall teg na leen li xew nag démb ñëpp xam nañ ni provocation la te li ko andi mooy xam nañ ni li ñu yëkkati woon foog ni mën nañ cee pexeel Ousmane Sonko gis nañ ni loolu du mujj fenn te dinaa ci ñëw bu si kanam ndax seen complot mois de mars 2021 la lajj moo tax barki dem ma ne Sénégalais bu leen génn bu leen xuloo dem leen toog maa ngay dem uyu ji wax fa samay dëgg ñëw toogaat tool ak yéen ñu ànd def suñuy activité kon du ñu xamee ni loolu du mujj fenn seen pexe yépp mooy lu ñuy def ba dossier bi jur yeneen dossier façon provocation bu ne dañ ko def ci jamono yi pour am lu ñu génnee waat lu bokkul ak loolu bu leen fàtte nii mois de mars 2021 bañ may jàpp yu bëri lañu génnewoon lañ ma bindaloon ci dossier bi mooy trouble à l'ordre public et appel à un regroupement non autorisé ñu génn ci loolu daal di bindaat appel à insurrection et xawma lan
menace sur les institutions yooyu yëpp mi ngi ñu bind foofu parce que seen stratégie la mooy xam nañ ni bii du dem fenn il faut ñu fexe ba créer yi ci des bu leen fàtte ni tey procureur ci beneen complot dem na fexe ab dossier dem ut ab rebellam boo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee ne nag ak ku mu munti doon ku nekk ci gannaaw rebelle bi dinaa dal ci kawam jàpp nañ suñuy gore tëj leen mais ay terroristes lañ tuddee leen force spéciale ay force spéciale su fi amoon gis nga Pastef su décidé woon yëkkati force spéciale Macky Sall jël na avion bu yàgg dem ñu tuddee leen force spéciale te dossiers yooyu yëpp mooy tudd nag dinañu fexe ba am ñu ñu tiiñal waaye yokk ci benn x boo xam ne ñëpp xam nañ ni x boobu Ousmane Sonko lañ ciy wër kon ñi ngi ci pexe yoo xam ne dañuy lal yu bëri ne foo jaar nag dina am benn bu jàll ma dalal xelu Macky Sall benn du jàll benn ci ay pexem du jàll xale yi ñu jàpp nag ku jógee këram ànd ak sécurité ak réew mi ni mu mel ak dëkk bi ni mu meloon démb dem uyu ji tribunal yéeg ak ñoom ba buntu juge ànd ak avocat am dugg ci bureau juge génn ñu ne ko sa sécurité kidnappé lañ leen yóbbu leen Mbuur loolu ay méthode du pays stalinien yooyu la du méthode sax réew bu am démocratie te procureur Mbuur waxul dëgg yàgg naa wax ni principal problème mu Sénégal mooy justice bis bu Sénégal di tàkk justice moo koy taal te principal bras politique Macky Sall tey mooy justice Macky Sall amul dara mënul dara tële na ci ay adversaire am man de mënuluma dara ci kàttanu yàlla waaye toujours benn pexe la am te da koy jaarale ci justice te dinaa ci ñëwaat bu si kaname waaye ñi mu jàpp defuñu dara ñooñu man mii lañu àndaloon parce que société ñu ñu ciblé mooy ñi gën a jege Ousmane Sonko ñi nga xam ne doo gis Ousmane Sonko mukk te gisoo leen ñaar ñi ci gannaaw ñaar ñi ci kanam ñooñu bi incident di am man lañu àndaloon parce que ñooñu du ñu bàyyi seen leader dem di dàqanteeg ay nit ak lu mun ci am ñun si suñuy liggéey ñooñu toujours ñoo may wër man waaye jàpp ay nit kidnappé leen yóbbu leen dugal leen ci benn néeg daa di woo des plaignants ne leen identifier leen ñii la ñu ne waaw ñii la mu jóg taxaw moom procureur nekk juge parce que dafa ne formellement identifié comme étant coupable procureur day poursuivre rek du moom mooy juger waaye loolu mooy justice Sénégal aujourd'hui toll nañ foo xam ne suñu mbokku magistrat yi nañu moyetu suñu waxee ñu génn di def ay déclaration di yooxu waaye moomu ñu dëkk bi de làqatu ci gannaaw justice damay def sama liggéey mu leer ni yoon di la wax nga wàcc ko fi dem def leneen bis bu réew mi tàkkee doo ci mucc de nañu moyetu di yee fitna parce que Macky Sall moomul réew mi te nañu jiital yàlla seen liggéey te bu soobee yàlla dinañ bàyyi xale yooyu parce que defuñu dara Pastef lan lañ ko fi deful song nañ suñu siège ak ay jaasi gaañ ci ay xale ñu déposer plainte ñu denc plainte bi rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna ba léegi teg nañ ko fële dóor nañu suñuy nit damm nañ ay loxo rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri enquête sax ubbiwuñu ko barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête waaye bis bu ne ñu ngi pexeel te waa dëkk bi yépp laay waxal nag jiital ci kilifa yi parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na fii léegi Macky Sall dumawuñ ko ba mu sukk rek kenn du intervenir waaye moom mën na xëy di dóor nit ñi di duma nit ñi di def lu ko neex kenn du wax ci loolu réew du doxee noonu nañu jiital dëgg ñun ñëpp lu ko may rek fi ñu jëm du baax am na lu xewoon ci réew mi ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu te jamono yooyu ñëpp xam nañ ne pouvoir bi daanu woon na ñu nangul leen ko teg seen loxo
ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat ñu teg ko seen loxo ba léegi dégguñu ci dara. ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam jënd ay ngànnaay waajal boobu ba léegi mu ngi dal ci kaw nit ñi. waa ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo bàyyi ki ñu jàkkaar lool nag moom ay loxom libre muy dóor. nañu seetaat réew mi ndax nag lu ëpp tuuru de ba tax nag ñu wax ni bu soobee yàlla daal leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun ndax ku gis li ma wër xam ni manqué wu ma sécurité dañuy perdre seen temps rek. nee nañu seen opération boobu ñu ngi ko tuddee béy bu sonnee matt loolu mooy code bi biir police mooy nañ leen di provoquer di leen provoquer saa yi ñu demee ba sës rek dinañu agir saa yi ñu agir rek ñu jàpp leen. moo tax ñu dem ba ciki jël koo xam ne président say liggéey Macky Sall la àndal mu jël ay ndawam ñun ñëw nañ ci dëkk waa dëkk bi yëpp génn teeruñu comme niñ ko defee boobu moo newoon suñu dernière étape wala suñu avant dernière étape. def nañu des dizaines de villages ci département de Mbour fu ñu dem askan bi yëpp génn teeruñu ñu waxtaan ak ñoom ci dal ci réew mi génn dem suñu yoon. dem ba foofu ñu préparer seen coup yow ay nit bu ñuy dajee di waxtaan sa yoon newu ci kay doxal sa soxla loo fay dem uti di saaga nit ñi ak di sànni xeer lan nga fay uti. nit ñi dañuy def légitime défense boo leen attaqué te li ci ëpp ñoom ak dëkku ndaw dëkk ba la parce que dañ fa am militant te ñoo leen fa ëpp militant ndax ci ki ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi di commune de Diass ñun ñoo ko gagné ci élection législative kon foo gagné ëpp ñu la fa ay nit ba di la fa song. loolu moo doon benn bi nga xam ne moom laa bëggoon ubbee. ñaareel bi mooy li xewoon démb wala beneen bi xewoon démb te jur lii. démb doyen des juges Maham Diallo woolu dama ma dem uyu ji ndax ma fàttali ko man musuma bañ a uyu ji ndax ku ragal mooy bañ a uyu ji waaye réew sax boo xam ne république la amul kenn koo xam ne mën nañ nga woo nga ne du ma uyu ji. ba ma njëkkee ne du ma wuyu ji dañoo respecté wul woon sama droit ma ne du ma wuyu si waaye bañ ko respecté donte wëlbati nañu mbir yi damaa jóg tranquillement sama kër le 3 mars ne maa ngi wuyu ji ñu saboté mbir ma parce que xamoon nañ ni su ma demee gàcce lañ ciy jële ñu saboté mbir mi. waa Sénégal lay waxal démb xëy naa dem yoon bi ma bëggoon jaar le 3 mars ñu bañal ma ko yoon boobu laa jaar démb amul lu ci changé. le 3 mars dama génn sama kër génn cité kër góor gi jaar Mermoz ne damay génn Corniche dem tribunal ndax mooy yoon bu gën a gaaw pour kuy dem tribunal à partir de sama kër. ñu ne duma jaare noonu faw rek man ma jaar yoon bi ñu bëgg looloo andi woon coowu 3 mars ak li ci tegu. kon ñëpp xam nañ ko tooñ ndax suñu ma bàyyiwoon le 3 mars heure bi dossier bi pare nañ ko bu yàgg. dem bi ma xëyee sama kër même yoon bi laa jaar amul benn différence kon lu tere woon ñu bàyyi ma jaar yoon boobu le 3 mars lan moo ko tere woon. kon ñoom ñooy di yee fitna ñoom ñooy di andi ay problème man en tant que citoyen sénégalais buñ ma woowee am naa jaar fu ma neex. am naa droit jaar fu ma neex li am solo mooy suñu la nee midi na la fekk tribunal midi na la fekk tribunal waaye su ma neexee ma jóge Mbuur sax wala ma jóge Thiès di daagu di ñëw waaye midi lañ ma wax naa yegg tribunal midi dinaa yegg tribunal. su ma nee damay jaar buntu université nañ ma bàyyi ma jaar buntu université su ma nee damay jaar centenaire nañ ma bàyyi ma jaar foofu parce que démocratie la ñu nekk te kenn notifié wu ma itinéraire ne ma fii nga war a jaare. bu loolu weesoo nag dem nañu wuyu ci jàmm ni ma ko waxoon sénégalais yi ñibbisi ci jàmm fanaan suñu kër ci jàmm ndax nag nee naa leen dossier bii du ngeen ci mës a dégg tëj nañ ci Ousmane Sonko de du ngeen ko mës a dégg du ngeen mës a dégg dossier bii tere na Ousmane Sonko nekk président de la République incha allah te lu ma leen mës a wax gis ngeen ko
ba ñu demee wuyu ji doyen des juges ñetti laaj la ma laaj ñett wax ji bëri na ku nekk di inventé lu ne bind nañ ko waaye ñetti laaj la ma laaj. gis nga interview bi su audition bi su guddee maa ko guddal audition bi mënoon na durer 15 minutes audition bi mënoon na durer fukki minutes ak juróom ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj mu pare substitut procureur ne dafa am ay laajam ma ne ko duma tontu say laaj ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk duma ko tontu te dinaa la wax fan ngeen complot yi naa la ci jox ay preuve mu lem ay bagaasam toog ca la ca pare kon interview bi mënoon na yem foofu audience bi mënoon na yem foofu man maa ko yokk maa ko guddal parce que li ma waroon wax il fallait ñu bind ko ci dossier bi lan laa wax doyen des juges te dinaa tëjee nag ay laajam li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiin dara amu ci ay kat ci neen la te yow doyen des juges yow bi ma inculpé boo amee ay preuve teg ko ci table bi parce que xam nga ak droit boo mën a jël muy droit canonique li ñuy wax droit wu diine chrétienne comme diine jullit muy sax suñu aada ñun muy droit bi ñu yor ki tuumal mooy andi preuve waaye di ku ñu tiimal mooy andi preuve su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane ne dangaa def liñ la tuumal kon wax ji jeex na bu yàgg waaye amul benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la amut du benn preuve du lu ñuy xool du lu ñuy dégg du lu ñu bind zéro preuve un dossier vide bu amee preuve na ko génne amul benn preuve lu dul déclaration plaignante bi génnewul preuve naa ci dellu si nag benn preuve génnewu ko waaw ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve ana preuve yi parce que loolu day tax mbir mi gaaw dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw man de su ma jiiñee nit dara bu ñu nee këtt ne jonn ma génne samay preuve teg ma ne ko nag comme amuleen benn preuve dossier bi 2021 8 mars 2021 biñ may inculpé la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko xaw ma sax lu niroog loolu li ñu wax yépp weddi naa ko xaw ma lu niroog loolu waaye yow ma ci loolu de ma ne ko en plus de ça nag dossier bi ab complot la te complot bi ñi ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la kon dossier bi ñaari branche yooyu la dama bëgg Sénégalais yi déglu ma bu baax dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate li ñuy wax l'arroseur arrosé man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ waaye Sénégalais yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii man mi ñu jiiñ ñoom andiwuñu benn firnde benn preuve ci liñ ma jiiñ man mi leen jiiñ damaa andi ay preuve teg ko ci table bi lan laa leen jiiñ dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé su ma nee ñoom nag dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk répp ci complot bi nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye ancien procureur de la République mi ngi ci daanaka moo ci ëpp sax ay agissement ci ko jàppale dëgg ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbeng tey defe naa colonel la waaye jamono jooju commandant la woon ka ca tegu te loxoom takk répp ci complot bi mooy général Moussa Fall nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie
moo tax mbir mi jaral ko lu nekk. fi mu ne nii gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen soxla leen tenue Moussa Fall. ñetteel bi di maître Gabisso maître fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee moom mooy juróomeel bi bokk. ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne ca lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome bu leen fàtte ni Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale tey ma nga Saly gannaaw suba mu nga Dakar gannaaw suba mu nga fële. ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo bi nga xam ne loxoom takk na ci rib waaye ñooñ ñëpp boo leen dajalee nag seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko fu ma teg nag li ma wax mooy yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà naa ci dellu si waaye yàlla dafa def bi coow li amee gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine comme coow li dafa bari woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci mu am coow ci biir gendarmerie général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi bi ñu paree enquête interne boobu dafa dem jox rapport bi Macky Sall dégg naa bi mu ko joxee Macky Sall daf ko ne j'espère que c'est la seule copie de ce rapport moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine andi général Moussa Fall ndax fi mu bëggoon rapport bi dem fi ko Macky bëggoon a yóbbu général Tine qui est un soldat digne dafa def liggéeyam correctement rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063 bar 4 bar HC bar CAB du 14 avril 2021 affaire capitaine Touré feuillet 1 à 18 ñaar ñi def enquête bi colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñi ngi fépp seen tappale yi ñu nekk du mucc ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëppal noonu la amee ci rapport bi noonu la amee ci yeneen ak yeneen rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye mooy Serigne Bassirou Gueye bi mbir mi amee moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saasi moo tax ma ne Sénégalais yéen réglé ngeen dossier bi ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021 askan yépp taxaw ne du fi am boobu la dossier bi jeexee parce que bu ñu ma tegoon loxo mars 2021 te tey jii ñuy toog ni di wax du ma fi nekk maa nga fële Rebeuss ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction parce que Serigne Bassirou Gueye li mu waxoon commandant Mbengue daf ko ne je sais qu'il est trop fier dina ñëw waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue après déféré ko ñu door ko mandat de dépôt loolu moo ne woon plan bi te bu ñu fexoon ba làq ma nag du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am kon foofu la ñu lajjee kon moom dafa li tubaab naan obsédé dafa amoon yitte bu rëy rëy ci nu muy def ba teg Ousmane loxo ci nu mu gën a gaawee moo tax dafa mujj di parax-paraxe jàpp enquêteurs yi di leen def pression
bi capitaine Touré pare rapport am dégg naa nag ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu wallahi ak ajjuma bi ñu ne capitaine Touré benn yoon laa ko mës a gis mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna xamuma ko xamaanuma ko jëflantewuma ak moom du démb du tey jii Sénégal nag ku am ngor am dignité rek ñu ne dafa am lu ne ci suuf waaye su doon loolu xam ngeen ni nguur lay àndal kon lii ko dal yëpp du ko dal dañu waxante dëgg. mu def pression enquêteurs yi ne leen gaaw leen pare dossier bi ñu defee PV d'enquête yónnee ko lii mi ngi ci rapport gendarmerie bi ma wax de moom moo delloo rapport bi capitaine Mbengue commandant Mbengue ne ko changel rapport bi mu ne ko changel rapport bi ci ban anam ñaari anam yu garaaw bu ci njëkk mooy partie rapport initial bi nga xam ne yépp c'était à décharge pour man mooy partie rapport yi nga xam ne dafa doon fësal ni lii mënul am moom la ci PV gendarmerie moom la ñu def nii souligné ko en jaune ba pare ne partie retranchée dans le PV modifié du 9/2/2011 et ayant fuité mooy partie PV bi nekk ci dossier bi nga xam ne Bassirou Gueye moom la dugal ci dossier bi fi nga xam ne enquêteurs yi commandant capitaine Touré ak capitaine Diouk fi ñu bind ne am na loo xam ne mënul ànd ak dossier siif ndax ku ñuy siif yow yaay organiser siif bi programmer ko xool état bi ka nga nekkaloon ci biir nga ne ko génnal yow yaa ko ne génnal kenn newul ni génnal loolu tey na xel mënul nangu nit mun nañ ko siif ci anam gi ñaareel bi ku ne man dañ maa yónnee SMS boo xam ne mun na compromettre waa ji ñu ne la ana SMS bi nga ne leen effacé naa preuve boo xam ne mun na dugal nit ñu yónnee la ko nga ne effacé naa ko ñetteel bi ñi mu àndaloon ñu d'accord ni ñoom ay fan ñi ngi taxaw ci buntu institut bi di gete di xaar Ousmane Sonko ñëw ak ñi ko fa jël si loolu yépp ñu Serigne Bassirou Gueye ne génne leen ko ci PV bi parce que baaxul day disculper day wone ni lii mënul am procureur de la République buy def loolu faute très très grave la parce que procureur de la République amul droit intervenir ci PV bi moom mooy le maître des poursuites c'est vrai mais enquête bi gendarme yi ñu ko dénk ñoo am autonomie parce que ñoom rek ñoo posé question ñoo dem jëli les faits ñoom rek ñoo war a mën a def seen PV kenn du modifier PV même procureur araam na ci moom mu modifier PV waaye sëñ Bassirou Gueye yemul ci loolu de PV bi nga xam ne moom la enquêteurs yi def PV boobu moo nekk nii 4 pages ak quelques annexes parmi lesquels certificat médical bi nga xam ne dàq na lépp ak audition yi loolu la woon Serigne Bassirou Gueye ne il faut ma charger dossier bi lan la def dafa dem dugg ci ay site internet dem jël ay photo yu bon gis ngeen photo yi ngeen di gis nii dem jël ay jigéen yu simmeeku Serigne Bassirou Gueye dem jël ay jigéen yu simmeeku daal koy dugal ci PV bi ne institut ba moom moo doon def annonce yooyu loolu faux la mais c'est extraordinaire PV gendarmerie bi wone na ni lii musul bokk ci rapport bi waaye li gën a neex samay avocat dañu ne woon juge d'instruction bi na def réquisition ci police cybercriminalité xool ndax yii parce que am na ay numéro téléphone am adresse Facebook ndax am na rapport ak institut ba bi réquisition yi génnee lu ñu wax amul benn rapport jegewul sax procureur buy def loolu pour charger quelqu'un parce que lim ci doon ut te noonu lañ ko waxee ci PV bi noonu la ko capitaine Touré waxee ci témoignage am li mu doon ut mooy fexe ba ndaw see ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye
nga xam ne lu ne teg na ko tuuti mu rey doomam dañoo naroon assassiner doomam ñu fexe ba gëmloo nit ñi ni moom ab proxénète la da doon jaay ay jigéen mun a jaare foofu pour atteindre ma man lii dama ko wax le juge d'instruction daal koy génneel des preuves teg jox ko rapport bi nga xam ne lu du lu ñuy laam-laame moo tax ci fan yi fii lundi bu soobee yàlla dinaa déposer une plainte devant la chambre criminelle de la Cour suprême ak devant ligage contre Serigne Bassirou Gueye parce que Serigne Bassirou Gueye ab criminel la tappaleem yi mu tappale moo jural Sénégal fukki bakkan ak ñeent ci ay complot yoo xam ne procureur bokk na ci ñu ko sum ñaareel bi mooy lu mu doon def yépp nag commandant Abdou Mbengue la ko doon defloo parce que bi enquête bi paree ba capitaine Touré ak capitaine Diouk di ko doon jàppale joxe commandant Mbengue da leen génne ci mbir mi verrouillé te moom nangu na ko ci PV gendarmerie bi enquête bi moom nangu na ni moom la Bassirou Gueye ne changé mbir yi mu changé ko li ma leen di wax ni noir sur blanc la de moom nangu na loolu moo tax ma ne boole naa ko ci parce qu'il est complice parce que nit ak nu mu ci demee ak loo bëgg carrière bu ñu la joxee ay instructions yoo xam ne dëppoowul ak yoon da nga ko war a bañ ñetteel bi mooy général Moussa Fall général Moussa Fall ay fani fan balaa bés bi ñu ne moom la mbir yi am ba ñuy accusé 15 jours avant général Moussa Fall dafa yebal ay nit dafa yebal benn MDL chef te loolu ñu ci rapport bi te ñaari gendarme confirmé nañ ko yebal MDL chef woo directement commandant Abdou Mbengue ñu tëb toute la hiérarchie de la brigade de recherche daal di woo benn MDL chef ne ko demal bërëb sàngam boo demee na nga surveiller bërëb bi parce que dañu wax ni diw dafa tëj benn xale boo xam ne mineur la di ko torturer moom commandant Moussa Fall kon moom bokk na ci ñi nga xam ne du jiitu loolu ak gradam bi mu nekk ak position bi mu nekk teg na benn complot pour ne dafay fexe nu muy ootelee Ousmane Sonko pour jàpp ko te lii nekk na ci rapport bi waaye man mii di wax ak yéen MDL chef boobu ñëw na ba ci man ne ma man mii la ñu yebaloon foofu bi ma demee fexe naa ba dugg ci bërëb ba bi ma ko xoolee ba pare dama génn ne leen li ngeen wax mënul am fii non seulement gisuma ko fay mënu fa am parce que bërëb boo xam ne famille dëkk na fa ay nit nekk nañ fa loolu mënu faa am lii bañ may téye section de recherche ma def fa juróom-benni fan MDL chef boobu fekk na ma foofu wax ko kon général Moussa Fall li mu def déshonneur la pour armée yàgg nañ koo tuumal nag ay complot yàgg nañu wax ni loolu mooy métier am colonel Abdou Aziz Ndaw bind na ci lu bëri ci livre am waaye lii lu ko firnde la moom général Moussa Fall Mamadou Mamour Diallo moom Sénégal yépp xam nañu takk na ci ndax mbañeel gi ma bañ ci ni ma ko yoolee ci ni ñu fexee ba escroquer xaalisu Sénégal ci dossier bi ngeen di dégg muy 94 milliards yi te démb wax naa ko juge bi nee naa ko yéen justice matu leen justice opposant yi ngeen fi nekkee di tëb di dal lu leen Macky Sall ne def leen ngeen def lu mu leen ne teg leen suuf ngeen teg ndax dossier 94 milliards yi fii laa ko andi doyen des juges ne classement sans suite parce que donte li ñu wax am na Ousmane Sonko du moom moo ko war a dénoncer est-ce que dégg ngeen wax jooju ku fekk ñuy sàcc nga yooxu ne ëpp sàccee ñu ne la bàyyi sàcc bi mu dem parce que yow yaa ko wax boroom kër gi rek moo waroon yooxu ci loo xam ne suñu alal la ñun ñëpp sénégalais may député un député représenté sénégalais yëpp warul mun a wax ci turu sénégalais
procureur ma def recours ci moom mu jël mbir mi teg ci tànkam waaye yàlla woo yàlla comme dama saisiroon OFNAC génne benn rapport bi dina publier dañ ko génne ñëpp gis ko xam nga rapport bi lu mu wax nee na li Ousmane Sonko yépp wax dëgg la escroquerie bu extraordinaire la ba pare laaj procureur ne ko ubbil ay poursuite contre Mamour Diallo ak ñi mu àndal. Procureur bu bees bi mi ngi teg tànkam ci rapport boobu Macky Sall daal di génne décret nommé Mamour Diallo ànd ak moom xam ma fan ñuy signe mel ni ñu jaaxle. Sénégal lii moo fi am balaa ngay ànd ak Macky Sall rek nekkal sàcckat wala ngay reykatu nit mu kontaan nag daal lay nommé. C'est extraordinaire li fii rek la mun a am waaye ci PV audition yi nga xam ne Ndeye Khady def na ko moom ci boppam nee na biñ koy njëkk a jàpp yóbbu ko section de recherche Mamour Diallo da ko woo ne ko proposé naa la 40 millions nga changé sa version mu ne ko defuma ko mu proposé leen ba benn instant mu ne ko kon jox naa la 200 millions nga changé sa version pour enfoncer Ousmane Sonko ndaw si diiñe ngoog bëgg nañu rey sa doom proposé nañ la xaalis menacé nañ la toj nañ sa boppu jëkkër nga am sa dignité ne lii duma ci dugg parce que du dul dëgg duma ci ànd kenn waaye yéen ñépp nag dégg ngeen enregistrement boo xam ne Mamour Diallo ak plaignante bi Adji Sarr ñoo toog di wax mu naan ko liñ nga digoon yépp dinañ ko def bu procès bi rombee dinañ la jox sa visa ak sa passeport ak li ñu la waxoon yépp nga génn réew xam nga loolu du lu ñuy werante man li ma wax yépp dama ay évidence la ay preuve te kenn tegalaguma benn preuve ci ñoom li ñuy wax moo tax ma ne dossier bi jeex na bu yàgg wax jee bëri rek maître Gabisso bi nga xam ne nag goro la ci Mamour Diallo gorom la maître Gabisso boobu bi mbir mi amee dafa ne moom yéegul tinul ñu dem ba ci biir mu ne 15 jours avant les faits recevoir naa xale bu jigéen bi jox ko ay conseil ñu doxati gynécologue bi mu demee doyen des juges intéressé ko ci PV bi dafa ne maître Gabisso moo ko woo la veille le premier ne ko est-ce que suba di nga nekk Dakar mu ne ko waaw mu ne ko déglu ma le lendemain mu xëy ba guddi waa ji woo ko ne ko dafa am xale bu jigéen bu am problème sàngam damaa bëgg nga dem jëli ko mu ne man bëgguma woon sax waaye dañ ko ne xale bi fi mu ne nii mi ngi diggante dee ak dund soo demul du baax comme médecin la bu ne su ma demul mun nañ ma ne assistance à personne en danger non assistance à personne en danger mais ne bi ma demee ba foofu biñ ma andi leen ndaw si dama leen ne kii la kii ngeen naan mi ngi diggante dund ak dee kon moom ci ñu ràbb affaire bi la ci diggante mag Mamour Diallo ak lu ñu séq te loolu mi ngi ci dossier bi juge bi gis na ko maître Dior Diagne bi nga xam ne mooy soxnay Antoine Diome yéen ñëpp gis ngeen li mu njëkk a rëccal te tey mu andi problème ci biir baro bi ba tax duma ci sori waaye Sénégal yëpp gisoon nañ wax mbir mi naka la war a demee bu leen ko tëj bu leen ko jàpp na ngeen def nii dañ fexe ba procès am rek ñu fexe ba yàq deram ngeen bàyyi ko mu ñibbi mooy plan bi rek ñoom Antoine Diome moom ak keneen ak keneen waaye moom it seede am na ni bés ba moom moo àndoon ak ndaw si ne da koy yóbbu section de recherche ba fekk fa Ndeye Khady menacé ko ne ko da ngay dof boo deful lii dinañ la rey kon moom it ci complot bi la bokk kon yii yëpp dañ ko andi ak ay firnde jox ko doyen des juges ne ko bindal jox ko papier yi koy wone ak preuve yi teg li gën a neex gis nga nee naa leen audience bi man maa ko guddal ndax mënoon na durer 15 minutes waaw may laaj sénégalais yi nag dossier bi ni mel yow jiiñ nañ la nga jiiñaate li nga jiiñaate yépp nga am ay preuve yoo teg te wax naa ko doyen des juges nee naa ko yow fi mu ne nii say enquête xam nga fan nga ko war a orienter mooy ñi def complot bi te ci li ëpp ci li muy def actuellement loolu la parce que amul beneen pexe
ñu ne ko ñu def complot bi fàttale naa ko li ñuy tuddee scandale Watergate États-Unis defe naa ñëpp dégg nañ ko. lan moo doon Watergate mooy ñi yoroon nguur gi dañu nasoon benn complot contre opposition complot bi mujj éclaté waaye complot boobu moo mujj yóbbu ba président Nixon mujj démissionné. ma ne ko foofu nga war a yóbbu sa enquête ndax amoo dara ci viol, amoo dara ci agression, amoo dara ci menace de mort, benn firnde bu ñu mën a tegal ci table bi amul. léegi nag ku lay jiiñ mënul andi preuve, est-ce que yow yaa koy jox preuve? ku la jiiñ mënul andi benn preuve. benn question la ma juge bi laaj mooy est-ce que di nga nangu joxe sa deret pour ñu def test ADN. ñi kilifa yi toll nii yépp daje def seen complot ba ficelé ko, complot bi éclaté yàqu, amuñu lenn lu ñu mën a teg ci table bi ñu ne man ma jox leen sama deret man Ousmane Sonko, ñu yóbbu ko xaw ma fan daal di génn ne ah conclusion yi mooy lii. may leen xanaa ngeen dem jëli deretu Bob Marley de sama deret man mii ilaa yow mi di du ngeen ci jot, sama tuflit sax du ngeen ci jot, waxuma laa sama deret, parce que ñàkk mu ful la ba foofu. su dee dossier bi yépp loolu moo ci des, jox ñu sa deret ñu dem daje ak xawma kan yóbbu ko ay France ak fu kenn xamul ñëw ne ah lii daje na wala lii dajew, kon de xam ngeen ni seen dossier jeex na. ndax su dossier bi desee lu dul jox ma sa deret jox ma la sa deret na tëj dossier bi te ubbi dossier complot bi. du am lu toll nit toq ci sama deret, ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret. loi dafa nekk nit, parce que loolu du preuve bu mat, moo tax loi imposé wu ko nit. dafa ne nit ki su ko neexee mu joxe deretam, su ko neexee du joxe. dossier boo xam ne damaa ëmb 2 ans plus tard wasin amul, damaa ni fen suñ ko génne woon dëkk bi fen dootul des ci dëkk bi, nga naan nit ki jox ma sa deret. ma ne doyen des juges, sa juróom fukki xel bu mu xalaat ma jox la sa deret, ma jox la sama deret. comploteurs yi su dee nee nañ dañoo def prélèvement, fan la président prélèvement bi dem? Abdou Mbengue moo ko yor ak Bassirou Gueye, ñoom ñu doon complot yor seen prélèvement mën ko substituer lu leen neex, mun def lu leen neex, ñu ne ma jox ma. ba ñu defee dañu yóbbu benn clinique, kooku ne leen mënuma def analyse yi parce que jamono ji amuñu produit. loolu yëpp mi ngi ci dossier bi. ñu wëlbatikuwaat dem wëri beneen docteur bu jigéen, kooku ne leen ah dinaa ko mën a def de waaye il faut ma yónnee ko fu ñu koy defee. te ensuite suñu amul luñ koy comparer mënuñu dem fenn. man ñàkk naa fulla ba jël sama deret naan maa ngi koy jox Serigne Bassirou Gueye ak Abdou Mbengue ak doyen des juges ak xawma kan. may leen loolu du am. dossier bi foofu la jeexee. jox ma sa deret duma la jox sa deret, sama deret, dossier ba jeex na. kon ñaareelu laaj bi ma laaj mooy ndax seq nga ak ndaw si dara. ma ne ko je ne te permets pas nga poser ma cette question, que ce soit la dernière fois duma ko nangu, ndax sama dignité ak sama intimité ci dossier complot bu mel nii mayuma kenn mu ciy wax. man dans 16 mois ñaan naa yàlla nekk président de la République du Sénégal. boo amee sa preuve génneel, boo amul toppal na leen. ñetteel bi mooy ndax reconnaître nga dem nga fa ak yan date nga fa dem. ma ne ko sëñ bi man du ma toog ci mbedd mi fu ma dugg daal di bind date bi dugg naa fi. daan naa fa dem moom wax naa ko ñëpp dégg ko, waaye ban date la ak ban date ak ban heure jàppuma ko. ñetti questions yi de la ma doyen des juges posé, amul beneen. ñetti question la ma posé, amul beneen. la ca des yépp mooy li ma wax man te mu feeñ te muy ay preuve yu leer. yu mu paree ñetti question yi la pare ci affaire bi moom. bi procureur jëlee kàddu ne day laaj, may laaj Sénégalais yi, parquet bu bokk ci complot bi est-ce que man war naa toog di tontu ay question? lu ne fàng
parce que administration continuité la c'est le même parquet ñoom tey ñooy def poursuite sur la base de ce que Bassirou Gueye a laissé ici moo tax dossier bi juge bu jaaree yoon bu matee juge bés bi mu ma déglu lendemain la wala clôturer dossier bi def classement sans suite parce que amul dossier et il le sait la ca des yëpp wax yaakaar ni mën nga yàq deru nit tey laa gën a siiw ci Sénégalais yi tey laa gën a dëgër tey laa gën a am ndax bi ñu commencé wax ba léegi ah su ma génnoon fi ngeen gis de te ñaari élection jaar na fi te gis ngeen samay campagne kon ñi ngi sant yàlla kon échec total la dégg naa nag ñu wax ci lu bëri nee nañu dama doon menacer juge bi man menacé wu ma juge bi de juge bi dama ko wax li ma ko wax dama ko ne Sénégalais dootuñu nangu réew mi di tàkk ci benn acte boo xam ne benn magistrat moo koy posé parce que nag moomu leen nit ñi de moomu leen nit ñi de doxal leen yoon wax droit jàmm ne ñooy lu ko mooy nag su ngeen taalee réew mi du ngeen ci mucc loolu nag maa ko wax te am naa sañ-sañ bi parce que nag dafa doy ñaari bakkan yi fi mujj rot su juge cour suprême defoon liggéeyam xam ni arrêté bi préfet bi jël arrêté bu illégal la mënul tere nit ñi manifester ci base boo xam ne amul kon bakkan du rot na magistrat yi delloo ci seen xel ci yàlla te bàyyi li ñu nekkee ñoom ñépp xam nañ ni da ngay gis dara am magistrat boo dajal ci ruq mu ne la li mu def du yoon de waaye xam nga rek avocat yépp xam nañ ni lii du yoon waaye ñun jàng nañu nag dofuñu man nu mu tuuti am naa DEA en droit am nañu ay avocat am nañu ay magistrat nañu bàyyi dunguru bu ñu nekkee ci Macky Sall te doxal yoon suñu bëggee jàmm am ci réew parce que ma waxaat ko moo tax ma yoon gars yi jotagul dem leen toog bu dee bëgg nañu taal réew mi rek nañu essayer def lu ñu warul def ci dossier bi léegi naa Macky Sall ku mu gis ne ko lu fi xewoon du fi xewaat lu ko raw moo fi xew nañu delloo ci seen xel te respecter Sénégalais yi réew mi tal na leneen nit ñi lekkuñu naanuñu nit ñi liggéeyuñu nit ñi fajuwuñu réew mi nit ñi sonn nañ ngeen xëy suba ba ngoon jot di complot pour ni ngeen liquider adversaire politique loolu ba kañ ay magistrat leen ci jàppale foo mu jeex wax nañu tamit ni xawma lan ay mystique ak lu ne man de ku ma xam-xamee wu ma mystique ki wóolul boppam mooy mystique ndax bañ duggee ci bureau ba si suuf yépp ndox la woon avocat yi non bu jàll lii saafaral gars yi ne ko waa mais doyen ndox mi nu mu demee mu ne non est-ce que ci toiture bi la jóge toiture bi de moo gën a sec fii est-ce que ci toiture bi la jóge greffier bi ne ah non non clim bi la clim bi kenn taalu ko fu ndox di jóge gars yi ne noonu nañu xaar ba ñu fobeere man ma dox jaar ci kaw ndox li dem toog jàpp sama ñàmbur ndax man Macky Sall su dee xërëm rek la yaakaar du musa am dara ci man te teguma ko fenn du dul gëm yàlla wóoru ko ak nit ñu baax ñu nekk ci réew mi di ma ñaanal te kenn xamul nu mu toll man yooyu jaaxaluma ma nga bandaas loxo bi fii ba fii xam naa dañ ko ne bul nuyu gars yi loolu day wane manque de confiance te juge bu manqué confiance rek def pression ci kawam day yomb juge bu ragal def pression ci kawam day yàgg moo tax wax naa ko nee naa ko pression yi ñu lay teg yépp xam naa ko Antoine Diome mi ngay jàppool chaque jour ñu lay wax yéeg nañ ko menaces yeeg proposition yeeg yi nañ yéeg nañ ko parce que ku mun a am document yi ñu am xam nga ni réew mi jaaxaluñu ma ne ko mais na nga jël sa responsabilité parce que réew mi du jeex de fii la nekk loolu moom maa ko wax te je l'assume kon lii moo xew démb amul leneen te wax nañ ko it fàttali naa ko nag ne ko man j'ai rien contre lui te dafa di juge boo xam ne ñi ko xamoon démb ak barki démb nee nañu ku jub la woon
ku dëddu woon la démb ak barki démb laa wax ndax gis nañ fi lu ne te dossier bi du n'importe quel dossier ndax Macky Sall bakkanam la ci teg nee naa ko xam naa liñ la sant liñ la sant mooy même su dee dossier bi amoo ci dara fexeel rek ba renvoyer en procès mu doon un procès moral ndaw si ñëw taxaw naan fii la ma def lii fële la ma def lii nangam ma ne ko loolu lañ la sant te loolu du sa liggéey yow xam nga ni loolu du sa liggéey ma ne ko tey aw ma dara contre toi waaye nag dossier bi balaa ñu la koy jox sax février 2021 bi loo dossier bi ne kët na jon nga publier woon sa page Facebook benn article boo xam ne dañ ma doon saaga ci article est-ce que kooku jaadu na man ma wóolu ko koo xam ne joxaguñ ko woon dossier bi xamuloon sax nit nañ ko mus a jox dossier bi mu publier ci page Facebook am benn article benn waaye Macky Sall bu nekk France bu ma doon saaga man ak bu ma condamné ci dossier bi ñu teg ci ay 9 mois ñu woo ko moom jox ko dossier bi est-ce que loolu war na dal suñu xel ñu ci Sénégal la ñu ne ma ne ko sa digganteeg ñoom xam naa ko ndax xaritu Aïssata Tall Sall la ba tuddee ko doom Aïssata Tall Sall moom bi affaire bi amee moo fi génne woon force occulte moom Aïssata Tall Sall ñoom ñaar duñu réeroo xaritu Abdoulaye Daouda Diallo la bugguma dugg ci ay affaire nett ku bandum sax waaye li xew yépp xam nañ ko ma ne ko mënuñu laa wóolu bis boo defee li nga war a def nag dinañ xam ndax mën nañ laa wóolu wala mënuñu laa wóolu lii moo xew démb ci bureau des doyens des juges amul leneen tegal nañ ko lii génne nañu lële ay feni neen ñetti question yi daal la ma waa ji laaj raxasu ci pare na ci affaire ba moo tax ñu ne ko dossier bi nag da nga koy continuer bokk na ci li nga war a def il faut nga déglu général Moussa Fall instruction day mat on instruit à charge et à décharge faaw nga déglu général Moussa Fall faaw nga déglu commandant Abdou Mbeng faaw nga déglu ki ñuy wax MC Niass ndax dafa taxaw publiquement ne moom am na ci ay firnde yu leer nañ te génne na benn audio bu ñëpp gis faaw nga woo ko déglu ko ndax booy instruire li tubaab naan lépp lu nga xam ne mun na contribuer à la manifestation de la vérité lépp li nga xam ne mun na génne ay firnde da nga ko war a xool ñu ne ko toog da nga ko war a déglu da nga war a déglu Mamadou Mamour Diallo nga xam ne mooy bàyyi mbir mi da nga war a déglu maître Gabi Sow ak maître Dior Diagne da nga war a déglu surtout également le capitaine Touré lii boo ko defoo instruction foo mu matal xam nga ñële jeexal nañu ki ñëw jiiñ amul benn témoignage à charge contre man benn juge bi interrogé lu mat 10 témoins xanaa ña fa nekkandoo ak moom ay patron am ñi mu doon liggéeyandool ñépp témoignage à décharge ñépp dañ maa setal benn témoignage à charge amul ñun ñu am ay témoignage à charge contre eux yu bëri moo tax ma ne ko il faut nga déglu ñi ndax boo leen déglu defoo instruction jarul paraxee jarul tëb foo nga déglu leen kon mbokk yi lii la ñu bëggoon leeral ci Sénégalais yi parce que dossier bii du dossier judiciaire dossier politique la moo tax bi mu dooree ba léegi dañ ko traité politiquement suñu respect ci institution judiciaire mu nga yem ci suñu woowee ñu dem uyu leen waaye seen doxalin musul dal suñu xel bi ñu nekkee ci politique ba léegi justice dafa mus a dal suñu kaw te musuñoo plainte ba justice traité ko musul am kon ñooñu mënuñu leen wóolu lii daal moo am démb amul leneen lu ci yokk moo wax ko sénégalais yi ñu dégg parce que ñoom ñooy véritable justice ci affaire bi te àtte woon nañ ko ba noppi démb tey doog a ñëw kon je vais résumer en quelques mots ce que je viens de dire en français